wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. xidma nag am na lu Sëñ Tuubaa waxoon te sunu Boroom sax moo ci njëkk a wax xam baatu xidma moom ñëwul ci alxuraan baatu xidma waaye day indi ay maanaam maanaa yi ñëw na lu ba ci al waaye baatu xidma ci boobu ñëw ci alxuraan moom waaye mu la suma di wax ne inna Allaaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa iitaa'i dil qurba yàlla dafay digle maandu waaye ni muy diglee maandu ni lay diglee ihsaan mooy xidma maandu mooy képp koo jëflanteel nga jox ko xàqam ba ma sëkk ba dara du ca des nga bañ caa yam na dolli ko ca leneen lu xàqam yoo xam ne yaa ko baax te yàlla tax la nga ko ca dolli te warul la nag loolee la ñu tuddee xidma mooy jëf ju baax ju la warul waaye yaa co ba def ko ngir jëm yàlla loolu mooy xidma julli du xidma faratal dañ la ko digal koor du xidma waaye xidma mooy jëf joo coobarewu te def ko ngir jëm yàlla rek loolu mooy ihsaan sun ba nag neewoon na ci alxuraan ñi koy def yàlla war na leen àjjana ak lu raw àjjana lilladina ahsanul xusna wa ziyaada wala yaraqu wujuhum xatrun wala dilla ulaika ashabul janna fiha xaalidun sun borom nee na ñii def xidma mooy jëfal yàlla ci ay jaamam man yàlla daa leen faye aljanna ak lu raw àjjana alxusna mooy àjjana ziyaada mooy lu raw àjjana lu raw àjjana mooy ëllëg bu ñu tàbbee aljanna ba noppi nag sunu Boroom ci mbaax mu taw féexalinu wan ñu jëmam ñu jàkkaarloo moom te gis yàlla moo dàq fuuf aljanna moo dàq aljanna loolu la Sëñ Tuubaa di wax ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawaawal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musra'in bi ay yuqaala lahum mundul janna bi xayri fitnatin wa xayri mihna wala bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Sëñ Tuubaa daa wax ne ëllëg bis penc suñu jëlee siraat gàcce ci kaw jahannama ba ñëpp maase jàq ñëpp maase tiit dam yéenekat bu woote ca kaw ne ana ñi daal liggéeyal yàlla ci jullit ñi. Sëñ Tuubaa neen nu ne ko noo ngi nii mu ne nu yéen moom fitna yeeg jafe-jafe yeeg tàngoor weeg mar weeg yépp yéen bokku leen yéen moom dem leen léegi ngeen tabbi aljanna. nga xam ne balaa sunu Boroom a àtte jaam ñi ëllëg bala ñoo àtte dañuy njëkk a jukki waa Tuubaa ca kanam tabbi leen aljanna ba noppi na sunu Boroom doon àtte jaam ñi. kon la defe naa loolu woyu fut loolu waxi Sëñ Tuubaa la de du sama waxi Sëñ Tuubaa la ahlul xidma waa Tuubaa ci kanam mooy ahlul xidma. kon loolu nag kon ngir lool képp kon jar na bokk ci nag du bindu ci rek déedéet waaye da ngay jëf ay làmp ci mbedd xaalis a koy def am ndox xaalis a koy def poste de santé xaalis a koy def ëpp tëli xaalis a koy def kon da ngay bokk ba noppi jëf ji nag woyof na toy weer ba weer 2 téeméer wax dëgg yàlla ñëpp ko man kon yaa ngi portable du manqué crédit du manqué connexion te xaalis la talu ci àdduna dong la jëm anaak lii nga xam nag bis penc la jëm ca sa bàmmeel la jëm da lay jariñ fii ndax bu dee làmp yow lay leer yaa koy jariñoo yaa koy niitoo su dee télé bi yaa ciy jaar hôpital bi yaa cay faju leneen yaa ko jariñoo ba noppi teewul nag mu dencal la jën xéewal goo xam ne lii nga ci jariñ ci àdduna mëtul asakaay lañ la ca dencal ëllëg mu lay xar bis penc kon ku ne war na caa bokk waaye ko ca bokk war nga caa farlu nag ba fexe ba 2 téeméer dong bañ a manqué ci benn weer. Touba ca kanam du rek li nit ñi gis ca la nekk
mbooleem secteur buy développé dëkk bi Touba ca kanam ma nga ca moo xam daara yi la ca di ngeen ko yëg moo xam jàkka yi la moo xam ca fi mu ne nii rek bu ma juumul ci social ay téeméeri demande ña nga fa yuy xaar ñu jàppale leen ca kenn yaakaaruñ ci kenn ku dul taalibe Sëriñ Tuubaa yi ca laaj lu ñu xam di ko def lu ñu man di ko def fu ñu xam ni ko alquran di waxee ha antum haulaai tud'auna li tunfiqu fi sabilillah daane fa minkum man yabxal yéen a ngi nii di laaj nit ñi waaye am na ci ñi ngeen di laaj ñoo xam ne dañuy nay duñu joxe daa cee teg nag daal ne wa may yabxal fa innama yabxalu an nafsi koo xam ne daa gàntal dafa nay boppam rek la koy def wallahu alxani wa antumul fuqara yàlla moom doylu na ca li ngay joxe ci yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi muy njariñ loo xam ne day dellu siwaat ci yow ndax Touba ca kanam lan lay def ay lamp yu muy leeral ñan ñooy jëriñoo leeraayu lamp yi lu dul njaboot gi dund ci dëkk bi ay hôpital yu muy tabax ñan ñoo fay fajoo ñun njaboot gi dëkk ci dëkk bi ay daara yu muy taxawal ñan ñooy jànge ca daara ya lu dul njaboot gi nga xam ne ñooy dunde ci dëkk bi ak yu ni mel ay mbedd yu muy defaraat ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy jaar ca mbedd yi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne lislaam ba ca gën a kawe nee na mooy laa ilaha illa allah waaye daan ne ba ca gën a suufee nag mooy dañal ak dëkk goo xam ne daa waroon a gaañ nit ki nga dindi ko ca xidma day lu am solo am na hadiis boo xam ne wax ko mën naa am ci kalama bi dana yeexal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy nettali naan ana baqiyan min baqaaya bani israil mi ngi ciy nettali ne ci jamono yu njëkk ya dafa am soxna soo xam ne métier moo nekkoon taxaw ci mbedd mi jaay boppam benn bis mu ñëw romb ab teen daal di dugg naan ci biir teen bi ba noppi daal di génnaat bi mu noppee naan ci teen bi ba génn daal di fekk ci pindub teen bi ab xaj bu mar bay yalkat di mar suuf si ngir mar wu metti mu duggaat ci biir teen bi ndax booba da ngay jàpp ndu dugg ci biir teen bi summi dalli bot yim soloon daat cay tànq am ndox ŋànk ko ci ay bëñam génnaat daal di wëgg xaj bi ba mu màndi mu continuer demaat ci ay itteem amul benn hadiis bu ñu gisaat buy wanee ne kooku tuub na ci métier moomee waaye mu ne xidma boobu mu defaloon xaj bi tax na suñ boroom jël ko ci tabal ko àjjana ca wet ga noonu la nettalee julit bu baax bu tedd boo xam ne soxna su baax jëloon am muus di ko yar ci këram muus mi xiif joxu ko mu lekk mu mar joxu ko mu naan mu raalifaatu yonent bi daan ne hiya fi naar daan ne ma nga sawara li ko waral mooy kooku mu tëj ci këram war koo leelu ko war koo jox mu nag lekk joxu ko mu lekk war koo jox mu naan joxu ko mu naan mu bàyyi ko mu dem loolu mooy objectifu xidma mooy service booy rendre ca doo ci soxla dara Sëriñ Mamoor leeral na ko Sëriñ Tuubaa da koo beral bunt bu gudd ci Masaalikul Jinaan tudde ko fasdun fi sadaqati wal infaq ne bunt bi lépp ci wàllu saraxe ak dépenser ci yoon yàlla rek la. ñun ñi dëkk Touba rek daanaka li Touba ca kanam di laaj bu ñu góorgóorloo xaw nañ koo man donte ni Touba ca kanam moom murid yëpp ci war waaye ñun ñi dëkk Touba nag dafa am lu particulier ci ñun ndax damay wax ni ki dëkk ca Fongli mi ki dëkk ka nekk ca Amérique ka ne feneen fu nit mën a ne di participer ci Touba ca kanam yow da nga koy def ngir bëgg gi nga bëgg Serigne Touba waaye ki dëkk ci dëkk bi nag war na koo def ngir bëgg gi mu bëgg Serigne Touba waaye war na koo def ngir maanaam ab jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni day bëgg réewam ndax yonent mooy hubbul watani minal iman kon dama ni ku dëkkoon foo mën a dëkk ci àddina ña nga dëkkal buñ jógee daje ne dañuy defar dëkk booba yow lay ak noblesse lay ak ngor mooy nga bokk ca kon nag ñun ñi dëkk Touba waroon nañ buntu kër bu ne ak borom kër bu ne kenn ku ne fexe weer wu nekk ñu joxe 1000 francs ci Touba ca kanam loolu bu ñu ko defoon su weer wi dee xaalis bu bari la daanaka mën naa ni li ñuy dajale ci at mi yëpp di ko dajale Sénégal Touba waroon na ko mën a génn ci wenn weer kon Touba ca kanam mi ngi leen di dolli di soññiwaat ñu takkaat suñuy laxasaay gën a góorluwaat ci liggéey bi xam ni liggéey bi liggéey Serigne Touba la murid yëpp a ko moom te itam dañuy root di sotti rek ci ndabal Serigne Touba. waaye di sant soxna yu baax yi ñu àndal di jàmbaari Serigne Touba yi si njiital soxna Xari Kebe Xulle ak soxna maam Asta Jabaay ak soxna Ndey Caam ak soxna Jobbe Lay nekk ci kanam soxna yi
ak soxna Fat Diba di ay jàmbaar ak mbooleem jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci seen ginnaaw ak góor yàlla yi ñu àndal ci njiital sëriñ Mourtala Diop sëriñ Mouhamadou Diakhaté sëriñ Bassirou Niang ak sëñ Jili Dia ñoom ñëpp di ay góor yàlla ànd ak ñun liggéey bi di jël ay carte ak i reçu di ko weccee ci biir mooy li ngeen déggoon léegi sëñ El Hadj Diop di ko lim kon ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay di leen wax ni liggéey bi lépp yéen la ñun defuñu ci dara lu dul rek di coordonner ak di dajale waaye coono bi yëpp yéen a ko gàddu yéen ay dugg ci ruq-ruqaan yi tamit di dagg reçu 1000 francs yi di ko dajale di ko indi kon waa Touba ca kanam jëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm waaye di leen bàyyee ak Serigne Touba mi nga xamante ni moo tax ngeen di jëf moom rek moo am seen pay te am na ko te incha allah dana leen ko defal kon yàlla na nangu lépp te guddal fan yi te saxal ñu ci liggéey bi te jamono ju ne ñu si gis ak yokkute ni nga xamante ni noonu lañ ko gisee ci at mii ñu génn ndax bi ñu mujjee daje fii doon 2019 ñi ñu amoon mi ngi toll woon ci 9 millions kon bu ñu nee 2020 bi am nañu 24 millions loolu ak yokkute la bu wér a wér kon loolu mooy Touba ca kanam nañ fas yéene li nga xamante ne mooy objectif bi di mu 2 milliards par weer ñu bokk ci ñi nga xamante ne dañ fexe ba Touba ca kanam di ko am loolu nag li koy maye mooy lii rek góorgóorlu ci bolog yi fexe ba lu mu néew ne weeru dee nga wer ci bolog soo ko mënee nga wer ci 2 bolog soo ko mënee nga wer ci 3 bolog waaye fexe ba jamono ju ne nga yor bolog daal di ko wëreelu loolu mooy liggéey bi ñi ngi sant nag ñi nga xamante ni jàpp nañ ci bis bii ci lépp loo xamante ni war na ci ba mu mel ni mu mel ñi ngi siy jiital soxna Fat Diba nga xamante ni sëriñ Moudou Aïssa moo ñu booleeg moom mu jàpp ci bis bi jàppin wu rafet ndax jaayante nañ moom ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal lu toll ci juróom-benn bolok la dagg ñoom seen mbootaay googu daaw ñi ngi daggoon 4 bolok waaye ren yokk nañ ko ba juróom-benn bolok boole kook nag aal ñu lépp li soxla woo ci ay basang ak ay matelas akum ndox ak café lu lépp ñu jàpp ci waaye noonu la ñuy sant tamit soxna Xari Kebe Xulle moom tamit noonu la jàppe ci basang yi ak ndox mi ak lépp loo xamante ne aaji woon nañ ko ci bis bi ak soxna Ndey Caam ak mbooleem ñun ko àndaloon rek wax dëgg yàlla ñoom ñëpp sonn nañ si Touba ca kanam nag li bokk na ci li tax kenn ku ci ne war cee jàpp képp koo xamante ni yaa ngi ciy góorgóorlu suñ borom dana la dimbali incha allah ni Touba di demee ca kanam noonu ngay àndeek moom dem ca kanam ndax bu ngeen xoolee amul ci kenn koo xamante ni yaa ngi ci liggéey bi di ci sonn te di ko sellal kenn ñee la li ko waral mooy Touba ku ne xam nañ ca kanam la jëm bërigo bu diis ba tege ci mbartal di bërëngu nga xam ne sa xel xalaatul téye ko ndax kenn mënu koo téye li nga man rek mooy teg ci sa loxo kon ku ca teg sa loxo ku ne xam na ni dox rek nga mën def ànd ak moom kon Touba ca kanam liggéey la boo xamante ni li ñu naan paak ñaari boor la wala benn bal nga jëm ci ñaari picc moom la ndax yow si jëmi bopp da ngay yokku ci saahiran wa baatinan waaye nag li ngay def ci Touba ca kanam suñu borom di la ci defal tuyaaba joo xamante ni nit mënoon na jaamu yàlla diirub dundam te du ko ci am benn bis bi nga xëy rek liggéey ci Touba ca kanam lu mu mën a doon rek yenn 2 téeméer yu nga dugal ci Touba ca kanam suñu borom mën na la ci defal loo xamante ni ci tuyaaba nit ki mën na jaamu yàlla diir bu yàgg te du ko am. maa ngi ziar Baye Serigne lay bu baax di ziar mbooloo mépp maa ngi leen di ziar suñu mbokki jigéen ñi maa ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Touba liggéey bu rafet bi ñuy liggéey yàlla nañ ko ànd ba àjjana maa ngi ñaanal ñëpp di rafetlu nag teewaay bi di rafetlu liggéey bi macha allah ñëpp a am jom ñëpp a bëgg sëñ Touba ñëpp a mën a liggéey ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax maa ngi ziar ñëpp bàyyiwuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw. di yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziar ci turu ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Sidil Mokhtar nekkal fi Serigne Bara muy Serigne Moustapha di yëkkati kàddu yu nuyoo ak ziar di ko teg ci loxol Serigne Abibou Mbakke mi nga xam ne moo jiite liggéey bi mu jàllale ko ci mbooleem membre yi nga xam ne dañoo bokk ci kuréel bu am solo bii di Touba ca kanam Serigne Moustapha nag
mi ngi yëkkati kàddu yi cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax lii nga xam ne dañu ko bokk muy liggéeyal Serigne Touba muy loo xam ne ba mu jógee rek la ko sunu boroom nangu ci ay tegtal yu leer di wax ne mi ngi ànd ak yéen liggéey bi te di ñaan ci mbaaxuk Serigne Touba mi nga xam ne lépp lu sotti ci mbaaxam la sottee liggéey bi mu téyal ko boppam ci barkeb Serigne Touba. di sant nag ki nga xam ne moo waral jotaay bii di bàyyi Serigne Lay nga xam ne moo woote jotaay bi te baaxoo ko def moo ñi mu àndal liggéey Touba ci kanam ñu ngi koy sant bu baax ci turu Serigne Habibou ak ci lu mbooleem waa Touba ci kanam gépp ci ab taxawaayam ak pësséefam ak itteem ju mat ak dëggoom nag dëggu lool te dëggal ñu ngi koy sant bu baax a baax ci sant mbooleem ñu àndal liggéey bi di rafetlu jotaay bii mel ne at mu ne buñ dikkee gis nañ ne da ci yokk itte yokk ci pas-pasam li nga xam ne it sonnal na ko ci Sëñ Tuubaa rek tax yal na ko Sëñ Tuubaa nangu te kenn ku ci def saw ñàkk lu mu néew néew yal na la ko Sëñ Tuubaa nangul te fulal la ko te dencal la ko fa yàq agut jàpp nañ ne nag moom kër gi mu bokk ku ci bokk loo am jox ko Sëñ Tuubaa ba sëñ bi ne man ab daam saan la sëñ ma Samba Diop Sam da ko ne woon man lant noor laay du ma tëye jiw lu ñëw ma jàllale loolu nag moom la ak njabootam di jëfe bàyyi sëriñ it ca yoon wala nekk kon ñi ngi koy sant bu baax di leen ko seeral yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifaam yéen ñi nga xam ne yéen ay bokkam na ngeen xam ne nun ñi mu àndal liggéey Touba ci kanam de bàyyi nañ ko ci xel lool naw nañ ko ci lool gis nañ ci taxawaayam ak itteem lool ñu ngi leen koy seeral yéen ñi ay kilifaam gannaaw loolu nag ñuy sant waa Touba ci kanam gépp ci taxawaay bi ak pëstéef bi ndax lii ñu jàkkaar lool di ko xool ak njàmbaar ko def pëstéef ko def ittee ko def dajale ab xaalis moo ko def képp koo xam ne nag sa dëggam dugg na ci ak foo mën a dëkk ci àddina foo mën a nekk ci àddina foo mën a moo xam yaa ngi Sénégal moo xam yaa ngi bitim réew foo mën a ne te kiy def saw ñàkk ngi Sëñ Touba koo mën a doon amee nañ la cant boo xam ne fa mu tàmbalee mënee su ko wax comme yamin mënee su ko wax ni mu toll suñu xolit mënuñu ko tudd suñu làmmiñ ndax pas-pas bi itte jëpp mooy ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa te loolu waxtu wu ne yéen a ngi koy feeñal ndax lii luñ ko bëgg-bëgg suñ dajale wut suñuy ñaq duñ ko mën a def kon ñaq yi nga xam ne ñu ngi koy dajale ñu nangu ko cee joxe di ko ci def kon ñu ngi leen sant bu baax di sant soxna yi jàmbaar lañ ko Touba ci kanam lool ni ko ñëpp seere te gis ko ñu ngi leen ci sant bu baax fu ñu wootee ñoo fay ëpp ñoo dàq joxe ñoo dàq jaay ay bolok loolu moom ñëpp mën nañ ko seere Touba ci kanam yal na leen Sëñ Tuubaa nangul defal leen njaboot gu barkeel ñu leen noppal te aw leen bakki Sëñ Tuubaa ginnaaw loolu nag may soññi sama bopp di soññi bokki taalibe bi yëpp ñuy gën a yokk suñu itte ak suñu pasteef ak suñu taxawaay ci liggéey bii ndax liggéey bi kat liggéey bu yaakaaru ci taalibe bi Sëñ Tuubaa yëpp la waaye ki fi nekkal Sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadoul Mountakha yaakaar naa bis bañ ci njëkkee dem toog wax ci ak moom bañ koy tàmbali fekkoon ko Daaru Tansil kàddu gam ci njëkkoon a wax ba ajjumay tay bi mu image bii ngeen jàkkaarloo léegi bi muy joxe ab jaayanteem nga xam ne ajjuma ne tay la woon ginnaaw bu ñu julee ajjuma kàddu gam ci njëkkoon a wax ci 2017 ak jim ci mujj wax bii ñooyam mooy am ci yaakaar ak soññee ci bëgg ñu taxaw ba liggéey bi dara bañ cee sooxe kon nun ñi nga xam ne yàlla dogal na nu ne ci nan gën a takkuwaat gën a amaat pëstéef gën a amaat itte addina sëñ bi wax na ko yàlla dafa yombut lu baax dafa yombut lu baax moom képp koo xam ne yaa ngi di ko wut jàpp ne ci nooflaay nga koy am yaa ngi nax sa bopp lu baax ab coonaa koy maye lu baax dee wette koy maye am na mag mu daa wax ne cay lam am cay lam daj foo fekk cay lam am cay lam daj yaakaar naa su mag ñu baax ñi mënees na cee joxe tegtal rek ci sëñ Massamba Diop Sam mi nga xam ne kenn ci ak njabootam moo woote jotaay bii yaakaar naa ne lim daj ci Sëñ Tuubaa ak lim liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lim jànkoonteel lim am ci Sëñ Tuubaa tëdd nelaw mayu ko ba mu takki ak laxasaayam ba su ko suñ borom wàccee ba bis ba ko suñ borom wàccee mës a tekk ak laxasaayam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mës a juyoo ak ndigalu Sëñ Tuubaa bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa rek la mas di dàkk te damaa joxe misaal ci moom rek waaye ku nekk Sëñ Tuubaa rek loolu ngay fekk ci moom kon dañoo mag ñi dañoo sonn ñun ñi nag dañoo am tawfeex ndax dañoo ñëw dajeek ndimbalul yàlla
ndax dañoo fekk yoon wi li ci nekkoon lépp mag ñi gàjji ko ngoo ko dindi dëgg yi dindi taxasi ba mu leer nañ jaar jàll képp desañ bakkan ak addina nar noo gàllankoor ba doon dem nan yeesalaat suñu pas-pas suñu digg sëñ bi te xam ne fu ñu ëggut ci noonu la yàlla jox na ko lépp tey ak ëllëg te kat kuñ ci raw da ngay yaafus waaye la fi nekkoon ba tey mi ngi fi te ku ci sonn jot ci kon nan sonn jox suñu ñaq jox suñu alal wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat